ñu ngi ñu nekk ñëpp nekk ñu ne ñu ko di la sax jaajëfal sama adversaire di woon ñu ngi leen nuyu yéen tamit nuyu ma jógee ci la am jaara sama wax yëpp pourquoi nga koy jaajëfal non nga war a jaajëfal parce que sama adversaire la benn 10 minutes moo ñu boole rek mais dégg naa sama ñëpp ko bàyyi woon non man mu xool ma diw rek fee bàyyi xam nga ma seeg ak moom lamb yi jot incha allah ma duma ba daal kii jàpp moom tëdd laa seeg moom kese Yo
kii dama kaa dina sax daa ñëw lu métti. saa waat dama laa gën a ñëw lu wér. la kàntaabe dina métti si yow. naa la teg lu métti saa waat. dërëm saa waat. billahi nga teg coono saa waat. ma la namee dawal yow naa dee yow. ma teel seetaan nga samay làmb ndax. seetaan nga samay làmb mos ngaa gis may daw di arrière may dawal góor yow. saa waat du ma la dawal saa war naa. waaw loolu ngay wax noonu. da nga koy fekk kon waroo maa wax loolu. da nga wax loolu waaw kay nañ sampu jaar man loo bëgg dama koy def. dara loo bëgg dama koy def. taxaw Dakar. kii si naxante la toll. te boo ñëwee di nga fekk ku la dàq nax kan nga nax rek a ngeen. si la mbaw. saa mooy ma. waaw kay wax bëri na. dafa parle beaucoup. maa ngi woo waa jàmm nga si gaa mbaaw. waaw Fora Télé Karo. waaw Aba laa ji xam nga ma sax Aba moom laa tuddee combat bi. entraîné la ma wax tëdd nelaw. saa wala ba dul 1015. waaw yow yabooy nga rek li ñu la waxoon yabooy kese nga. foo tourné am sa jëg bul taxawal nii rek. maa woo waa jàmm nga si gaa mbaaw. waa Télé Karo di woo sama waa koñ. waaw ñoom Gibson. gaa yooyu yëpp maa leen di woo di leen jox seen wàccuwaay. waaw di si woo ku si mel ni Nour transitaire maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax. di woo Assane Faye sama DG maa ngi koy woo bu baax borom foor mu ñëw jàpp si bolo yeeg si lépp. waaw maa ngi woo monsieur le maire Alioune Badara Beye maa ngi koy woo. maa ngi woo Bas DG maa ngi koy woo. ah dégg nga maa bàyyi ko waaw maa ngi woo tund jàmm nga si kaa mbaaw bépp Fora di woo sama mag Gorofine maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax. yow daw xëy na yow tax. daw xëy Gorofine daw xëy for dugg si foos. waaw ñu ngi ñaan ku ci mu ne jàpp ñu jàpp si boole man sama adversaire parce que affaire yi dafa métti affaire bi si ngir trop waaw boo waxee loolu déglu nga waaw am na métti si ngir trop kii kii moo lay naan moo may joor de waaye naan ci naanoo kii mooy bi naan kii bi tëdd bu nooy waaw di si woo Numbu waaw di si woo Thiam Ngañ Souleymane i boo yoxoo Rôle sama rax Mamadou ñëpp maa di woo si combat bi waaw di ñaanal vidéo